bismillahi rahmaani rahim ñu dem ci bindub siira xam-xam bu tedd bi aju ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak jaar-jaaram bayaanu mabaasi nabiyil haadi sallallahu alayhi xaaliqul ibaadi wa jaahu jibrilu fi gaari xiraa min baadi 40 aaman gabara fi yowmi lisnayni bi suurati alaq sallallahu alayhi allahu faaliqul falaq. lii li ñuy waxtaane lu am solo mooy lu am doole ci dundu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy bi nga xamante ni yàlla mi ngi ko yónni. xam ngeen lañ doon njëkk wax lépp mooy ak ndawam ak njëlbeenam ak am soxnaam ak nangam ak yu mel noonu nangam. tey nag ñi ngi wax bi mu demee ba matal ñeent fukki at ba yàlla tàmbali koo yónni waaye nag yàlla mu yónniwu ko ndara rek bi mu demee ba am ñeent fukki at yu mat sëkk. dañuy wax ne ñeent fukki at ci la yàlla di yónni ab yonente loolu mooy li gën a wér du ko yónni ci lu ko jiitu ndax mooy ati yi tegtale ci ne nit ki mat na sëkk kon xam ngeen ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nubuwa gi am na lu mu ko tàmbalee ay mandarga yu bare bare am na ci loo xam ne wax nañ ko ci weesu njëkk jibril di ko feeñu fii ci xaaru Xiraa bi nga xam ne ñu ngi koy bëgg a wax tey bi mu amee ñeent fukki at lim tàmbalee woon mooy ruya mooy gént nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañ daan wax ne laa yara ruya illa jaat bihi misla falaqi subh musta gént lenn ndare lam gént gis lay doon nga kenn du wax gént ñaan gis la foofu la nubuwa gi mbir mi foofu la ko tàmbalee lum gént rek day mel ne moog lu am ñooyam toog na ci ab diggante ay weer nee nañ am na ñu ne mat na juróom-benn weer yoo xam noonu lay def yoo xam ne ma day mel ne kon juróom-benn weer yu ko ji yooyu am na ci diggante boo xam ne noonu lay demee. xam ngeen ne yàlla mujj na ko yónni xam ngeen ne diir bi mu ko yónnee nee nañ bi mu amee ñeent fukki at la ko yónni te xam ngeen ne kon day mel ne diirub nubuwa gépp mën na ñaar fukki at ak ñett ndax xam nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu demee ba am juróom-benn fukki at ak yu tegal ñett ci la fi jógee. nan la ko yónnee gu njëkk gi nee na Jibril moo fekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla dafa am lu ko yàlla bëggloo woon mooy wéet da daan xool yenn guddi yi nga xam ne li ñuy wax layaali zawaatil adad dem di wéet. daana dem ci doj wu ñuy wax xaaru Xiraa doj la tey woo xam ne mi ngi nekk ci wetu Makka soriwut Makka diggante ak Makka 3 mil rek la jege na ko lool. gis ngeen yéen ñi dem Makka ku ciy dem Mina da nga ko romb da lay féete càmmooñ ku dem mun naa jóge Makka xaaru Xiraa ma nga fa ba léegi si sax da nga gis ñenn ñi nga xam ne sax ñu ngi dem ci aj jeeg yu mel noonu wala ci umra yi. di fa dem di ko ziyaare ci doj waa nga fa ma nga yéemu lool ba léegi jege na màkk lool 3 mil rek la lay tollool yonent bi yàlla da ko bëggloo woon béréb boobu da ko bëggloo woon xalwatu di wéet fu mu toll daan xool yenn guddi yi dem di fa wéet def na ko ay yoon ba yàlla dogal na nag am ci boo xamante ni moo dajeeg lii xew-xew yàlla yónni ko Jibril fekk foofu wax naa leen ne yonent bi fi mu tàmbalee ak nubuwaam mooy ruya sadiqa def na ko ab diir nga xam ne nee nañ lum mos a gént rek day xëy mal ne bëccëg mooy day leer nañ da koy am gis ko mu demee noonu Jibril foofu la ko fekk comme li ñu wax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee nañ xew-xewam yëpp altine la bisu altine la dajal benn bis ginnaaw bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam min baadi 40 aaman gabara bi nga xamante ni làq na ñeent fukki at loolu mooy waxi borom xam-xam yëpp ci bisub altine Jibril fekk ko fa bisub altine bis bu tedd la ci yonente bi ci la juddu ci la fi jóge ci lañ ko yónni xew-xew yu bare bare ci la am gis ngeen bi ñu laaj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam naan ko ndax def na woor bisu altineem déet mos nañ ko laaj mu ne leen zalika yawmun wulidtu fiihi wa fiihi unzila alayya mooy bis boobu ci la ma yàlla yónni. Jibril fekk na ko fa ci doj woowu kañ lañ yónni woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam min ba'di 40 aam ban weer la nee naa bi yonent bi amee ñeent fukki at la. weer yi borom xam-xam dañ cee woote am na ñu jàpp ne ci Ramadan la comme weeru koor gi nga xam ne ci lañ nekk am na ñu jàpp la nit ne ci Rabiul Awwal la ci la amee ala kulli am na ñu bare bari ñu jàpp ne ci Ramadan am na ñu jàpp sax ne ci rajab ci weeru rajab ci weeru rajab lay tollool waaye ala kulli haal dëppoo nañ ci daal ne kon bi mu amee ñeent fukki at la Jibril da ko faa fekk ne ko iqra nee nañ bi mu ko jëkkee wax dana ko ma ana bi qaari waxaat ko iqra jàngal mu ne ko ma ana bi xaari xam nga ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci kiimtaanam ummi yu la woon daawut jàng daawut bind
donte sax mu xamoon na xam-xam bu njëkk ak bu mujj waaye ummi ji loon iqra ginnaaw bi nag la ko jibril waxal ne ko iqra bismi rabbika allazi xalaq xalaqal insaana min alaq iqra wa rabbuka al akram allazi allama bil qalam allama al insaana ma lam ya'lam nee nañ loolu mooy li ko jibril njëkk a wàcc ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci alxuraan nga xam ne jibril ci la jaare mu wàcce ko ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam muy Seydina Jibril moom nga xam ne mooy yonent bu tedd nga xam ne dëppoo nañ ci ne nee nañ turam Abdullah la nee nañ moo gën ci malaayika yëpp am na ñu ne Mikaayil moo ko gën waaye alaa kulli haal dëppoo nañ ci ne Jibril ak Mikaayil la ñoo gën keneen beneen malaayika bu dul loolu kon daal ngeen xam ne yàlla laay yooyu la ko njëkk a wàcce lenn ci borom xam-xam bi dañuy wax ne li tax yàlla tànn laay yooyu njëkk koo wàcce dañu laay yooyu dafa làmboo jaar-jaari doomu aadama yëpp bind ak njàng meeg xam geeg yooyu yu bare bare dafa daje ci moom kon noonu la tàmbalee wax yi foofu la tàmbalee ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaara Xiraa li gën a wér nag mooy diire na tuuti mooy am na diir boo xamante ni wax yi ñëw na fa ay yoon am na sax ñu ko xam ne dañ ko yóbbu ba ne ëpp na ñaari at yu tegal la ak yu mel noonu ala kulli xaal daal ab diggante la ñenn ñi jàpp ne diggante la boo xam ne matut loolu waaye daal am na diir boo xamee yonente bi sallallahu alayhi wasallam yàlla mi ngi wàcce ci moom wax yi mooy bi mu ko tàmbalee yónni muy jaare ci Jibril ca foofu la ko doon fekk ci xaaru Xiraa wax yu rek cosaan gi mooy lan wax yu mooy maanaa rek moo xam ne yàlla dafa fexe ba mu dugg la ba nga xam ko rek ca ni nga ko ca xaw a nëbbut ni nga ko xamee kenn xamu ko loolu lañ tudde wax yi yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag wax yi daana ñëw ci moom ci ay anam yu wuute ci ay maratib yu wuute wax nañ leen ne melokaan wu njëkk wi day ñëw mën la gént nga xam ne lu mu gént rek dëgg lay doon am na beneen façon boo xam ne mooy comme ni ko Jibril defoon ñëw bi mu naan ko jàngal iqra maanaam bi xaare nga xam ne day ñëw sol ko rek nga xam ne day malak mooy ñëw sol ko nga xam ne dana xaw a tiit lool moo tax xam nga da nga dégg ñaan yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu ne ko jàngal mu ne ko mënumaa jàng Jibril da koo xaw a faqattani hatta balagha minal juhd da koo xaw a mën ne ku ko muur am nu mu ko kii ba yonent bi xaw a sonn lool mu ne ko iqra waxal noonu la continuer ak moom nga xamante ne sax da ngay xam ne ba fa Jibril jógee yonent bi sallallahu alayhi wasallam soppi ko na lool ba ci la tàmbalee gis dem naan zammiluni laqad xashitu ala nafsi ak yu mel noonu kon danay ñëw léegi ci melokaanu malak nga xam ne mooy ñëw dugal ko ci xol bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne du ko gis dana ñëw léegi wax yu ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci Jibril day ñëw yor melokaanu nit ak yu mel noonu xam ngeen ne Jibril daan ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi yor melokaanu Dihya ak yeneen façon yu bare yoo xamante ni wax yi dana ci ñëw ci yonent bi kon daal min ba'di 40 aaman ghabara fi yawmil isnayni bi suuratil alaq salla alayhi llahu faaliqal falaq insha allahu taala buñ ñëwaatee danañ wax melokaanu wax yi bi mu tàmbalee ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam yëg na ko ak ni mu tàmbalee wootee